ni ngi di démb dafa am ay taskatu xibaar yu bind dal ne xalifab xaadir yi dafa joxe d'accord am ci li président Macky Sall tuxal élection yi loolu nag ba mu amee ñun ñu siiwal ko ci ni ñuy defee jottali xibaar yi ci xarala yu ees yi ñuy wax internet ndakate dëppoowul dara ci dëgg xalifab Njaasaan musta wax musta yëg musta def musta tin fekkewut ndax Sénégal man day sama dégg-dégg wu gàtt boo ne xalif général de Tidiane ndaam Tidiane yi bëri na ci réew mi waaye sa xel ci Serigne Babacar Sy Mansour lay dem boo ne xalif général des Mourides sam xel ci Serigne Mountakha lay dem waaye boo ne xalif général des Khadre fii ci Sénégal sam xel Njaasaan rek la mën a dem bu dul feneen amut leneen lu ko mën a layal am na nag ñeneen ñoo xam ne nee nañ Nimzaat la ñu soqi koo bàyyi koo fa ñëw fii Thiès ki wax déclaration boobu ñu tuddee ko xalif général des Khadre moom moo may doomam doomi président Macky Sall ñuy wax Amadou Sall donc goro la ci gàmm gu mu doon def la ni d'accord na ci léegi nag journal bi joué ci nuance u xalif général des Khadre ñu njort ko ne xalif général des Khadre moom Njaasaan rek la war a nekk waaye lii lay indi xibaar bees waxoon démb ñu dellu si waat ci mu gën a yaatu indi leeral askan wi man day sama culture dama jàppoon ne buñ ne xalif général des Khadre Njaasaan rek la mën a dëkk mënut a dëkk feneen waaye ñu ngi ciy jéggalu mboolem njabootu Njaasaan ak